salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi gan goo xam ne que benn yoon la mas a jaar tegtal mais li ma naan am na ñoo xam buñ fi jaaree atte bi ci yéen lay doon yéenay fexe ne doy na yéenay xel na dafi dëkk jaar kii nag bokk na ci ñi nga xam ne que daf fi jaar bàyyi trace ba doyluñ ci moom doylu leen ci moom ñu soxlawaat ko indiwaat ko ci tegtal ndax lan dafa doon foo xam ne que fii ñu bari mën a weddee sëriñ moom nit mën na ko faa gëmee ndax lan maandoom ragal yàllaam dëggoom ak tamit teg lépp ci yoon bañ ko ko yeb ku bañ ko ko yeb nag bu dajee ku bëgg lu baax rek day yomb ku bëgg ku ko yeb nag mooy ñi nga xam ne dana jël xaalis jàmbur ba pare di leen bloqué ñu jël yeneen numéro message leen ci indi leen i problème ak yu mel noonu kii nag alal bi ci boppam la jiitalu ndax mi ngi sant ci côté yëpp sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyu ak àdduna wër nga këpp bi lay seetaan ak sañse bu nice masha Allah alhamdulillahi rabbil alamin wa bibni mas'udin wa jahibni salaam xenil bala wa durra aydin wa kalaam muhammadun sayidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min orbin wa min ajami muhammadun xayru man yamsi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bihi kalaa ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin wa kaana allahu bi kulli sayin alima barkeb alquran asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki Tektal TV noo ngi leen di ziar bu baax sunu télé bi muy télé boo xam ni borom bi def na ci barke def na ci yiw def na ci xéewal télé la bopp képp ku fi jaar bu fekkee jubal nga te dëggu te man sa liggéey bu soobee yàlla di nga ci jariñu te itam di nga gis yokkute ci sa bopp jaaroon nañ fi diir bu gàtt rek wax dëgg yàlla booba itam dañ ne woon du ñu feeñ ci télé yi waaye ñu góorgóorlu def sunu kéemtulaal kattan ak nit ñi ba ñu sëñ Saliou Seck alxuraan jàpp ci def ci yitte ba nu ñëw ci télé bi keroog bi ñu fii ñëw defe naa ne Mali lañ bàyyi ko woon ñëw fi bi nu ñëwee itam ñu séq jotaay am na lu ma la waxoon as gor nag lu mu wax def ko yàlla rek moo ko man waaye loo wax na fekk nga nar ko te lépp lu ma la wax rek danaa ko jéem. man daal meruma ci sa émission daal ndax bëgg naa ci ndax ba fii may wax yow nit musuma taxaw wax ma lenn lu négatif jëm ci yow maanaam dem naa ba nga envoyé ma loo xam dafa mujj ci fi nga jëflanteeg nit ñi dem ba envoyé ma ku bëggul xam nga tey loolu day ànd ak xam nga nit mënul ñaanal ñëpp mu nangu mënul faj ñëpp mu ñu sotti mais bu demee ba gis ka nga xam ne que kii xaw na koo të mu indi ne lii de kii de lii mu leer na ma ne kon bu ma doon wax day mel ne kun dóor 401 maanaam benn défaite laa gis ak victoire yu ma munta wàññi kon sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñaan yàlla mu barkeelal sa résultat bu baax ndax teg nga ko ci yoon daal waaw kon nag kuy laaj sëriñ bu baax te sérieux kii nii bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV sëriñ Cheikh Faye soldaaru sëriñ Touba bindal 75 830 94 08 75 waxuma 77 waxuma 78 waxuma 76 75 laa wax maa ngi nuyu Mbacke Faye 75 830 94 08 75 838 ak 3 ak 0 94 9 ak 4 pour ku déggu daaj 08 yomb na bind beneen bi nag yow mi nekk Gambie da nga def 00 220 boo defee 00 220 bi ba pare bu dee nekkoo Gambie mooy indicatif bi nga def 240 86 49 240 86 49 bu dee da nga nekk biir Gambie indicatif bi ngay def rek mooy 00 220 bi jiital ko bu dee da nga nekk Mali tamit yow mi nekk Sénégal soxla ko di ko woo defal 00 223 74 52 58 12 bu dee da nga nekk Mali nag yow doo soxla indicatif mais boo fa nekkul ngay def 00 223 74 52 58 12 sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba numéro yëpp am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp moom nag Touba la nekk ca mbusoobe mais dina faral di ñëw Dakar day dem di ñëw moo tax yoo xam mi ko soxla bu nekkee Touba say bagage même bu ñëwul Dakar mën nga ci jot ci jumtukaay yu gaaw mu wax la noo ko utiliser bu dee dafa nekk Dakar tam fi mu nekk
nga wax ko mu fekk la fa parce que tam dafa yor liggéey yu bari yoo xam ne du toog benn place day dem ak ñëw mais WhatsApp bi moom bu nekkee Mali Gambie ak Sénégal ak fu mu mën di doog ci àdduna bi WhatsApp bi mi ngi dox toppal jaaru yoonu woowu rek yow mi nekk ci kii nag nga insisté daal di nga ko jot ñaan yàlla nga am ci lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba gis nañ ne soldaaru Serigne Touba dafa am baneen boo xam ne que ku baax la defe naa sa wëllëri la am ñuy jaawale ba nga xam ne que am na ñuy laaj ñu mu demee noonu teew nee nga ba ngay tudd soldaaru Serigne Touba du léegi loolu boo ñu am leeral yoo ci doon wax ñu jàll pour ñu xam ne doo kuy mbubboo keneen di ci dóor doo koo xam ne que tamit day def lu dul yoon doo kuy nëbbutu mais tur wi dafa yàgg ak yow yan leeral nga ci man ba pare. jërëjëf sëñ Cheikh laaj nga ma laaj bu ma gën a neex nag nga xam ne li ñu war a sóobu sax ci wàllu ñaan laaj bi moom a ci dàqal. ndax erreur yu bari mi ngi am te li koy indi mooy ñaari tur yi. tur yi nag dara warul ko lu dul ak xër rek. xëy na ki ko tudd da caa xër man mi ko tudd dama caa xër. ñu daje ci bari na nag lu muy am ci sëriñ si mooy ay tur yu daje. waaye lépp rek aw yiw la. man maa ngi tudd Cheikh Faye. sëñ Cheikh Faye. waaw Cheikh Faye laa tudd. Cheikh Faye gi ma tuddit sama baay benn wàlli wu mag la ma tuddee wu ñuy wax Cheikh Diop Mbeng. Serigne Cheikh Diop Mbeng la ma tuddee. kilifa gu mag la woon gu nu xam ci wàllu ñaan. sama baay nag Bagal Faye la tudd. waaye ñu koy dàkkantalee Mapenda ab séeréer la fii la cosaanoo ci campement ngi koox. baayam bokkoon ci ceddoy séeréer yi saltige yu mag yii. daa nga dégg ñu ne àllu kaañ. sama maama duggoon ca kaañ woowee. maanaam moo duggoon ca àll wa fekkante fa kaañ génnul kaañ génnul. waaw loolu waaw maanaam waaw ñoom ñaar ñëpp kenn génnul fi ne ba léegi kenn nettaliwul li xew waaw ba léegi kenn nettaliwul li xew sama baay bi ma jur nag ak ay magam ak i rakkam ñu soppi seeni tur am naa baay bu ndaw bu ñuy wax Mouhamadou Safi waaw pël ngay do la tuddoon waaye soppi nañ tur tuddee ko Mouhamad amoon naa baay bu tuddoo ngot fay soppi nañ aw turam tuddee ko Abdullahi Fay alquran moo wax ci suratul xujuraat ne beex sa ismal fusuqi baadal imaani man nag dama judd ci njulit judd ci ak murit nu yar ma tuddee ma Cheikh Fay ma teel a génn nag ndax sama baay bokk na ci ñi ma dalal jàng ma dem jàngi ginnaaw ba ma mokkale alquran bind ñetti kaamili alquran wëlbatikuwaat nag jàngale alquran jàng arab it nag ba am sànni yo door a génn bi borom bi dogalee ma commencé génn doon ndaw ñu bari dañoo jaaxle ci xale bu toll nii commencé génn waaye génn yi li ma ci jublu woon mooy teel a xeeñtu jeexiti sëñ Tuubaa yi booba sax du wàllu ñaan yi déedéet waaye damay dégg ñu ni sëñ bi jaaroon na Grand Bassam jaaroon na Conakry jaaroon na Dahomey jaaroon na Libreville jaaroon na Mayomba ma def sama juhdu man sama ijtihaad sama farlu donte aw ma paas ba aw ma pas-pas ba maanaam aw ma kattanu zahir sa waaye ma ne naa góorgóorlu ci jom genn sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana defoon yor benn dërëm rek fas yéene dem Gabon fekk sëñ Touba ma def noonu ba yàlla dimbali ma at mooma fépp fu ma dégg ñu ni sëñ bi mas na faa jaar góorgóorlu naa ba jaar fa te booba tudd soldaar amagut moom gisaguma kenn ko tudd ma ñibbisi ne naa dem ci sama sëriñ sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Touba mooy sama sëriñ maa ngi ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér keroog bi ma ko nuyoo di ko wan jaar-jaar yeeg di waxtaan ak moom ci la ne ma yow de ab soldaar nga dëgg nag soldaar nga yaa ni booba waxtaan nañ ci ba mu tuuri xéewal ndax coono yoon baak la ma ko dajak ya ca xew ak yëpp ak ya ma ca gis mu jàpp baatu soldaar boobu dafa am na kilifa yàlla yoo xam ne lu ñu wax seen làmmiñ dafa barke lu ñu wax day am ca saase ba ma fa jógee laa dem gaaras Dakar bii ki Touba gaz Dakar bu njëkk ba booba cyber moo xew ma tijji Facebook bind ke soldaaru sëñ Touba booba xamaguma woon ni àdduna dana dox ba ma doon ñaankat bu ñuy wër léegi nag jamono di dox ba ma am mbokk moo xam ni Seydina Mouhamed lañ ko tuddee sëñ Mouhamed Samb mu tudd soldaaru sëñ Touba comme man di ko baax koo xam ni sëñ Touba rek ko ñor di ko baax koo xam ne lislaam rek ko ñor diine rek ko ñor di ko yaru di ko tabe di ko bëgg lu baax di ko bëgg diine di ko bëgg xam-xam ba pare yéene ko nit ñi ñu daje maak moom ci tur wi léegi nag su ko defee day des ki nag ci jëf ji ak jubal ji ndax léeg-léeg nit jël turu nit di ko tappalee mbaa mu di ko dóoree mbaa mu di ko caaxaane day am ca man mii léeg-léeg nit jël sama turu soldaar gii dem di tuddoo sama image wala sama vidéo wala samay audio wala samay wax bari waa na koo xam ne sama émission lay seetaan copie la koy defaat daanaka la ma ca wax rek lay waxaat bari waa na koo xam ne samay audio lay jël moom lay jëlaat di ko jëfe di ko waat léeg-léeg muy faral di am waaye boo ko tegee ci njub nag ku xool Cheikh Faye xam ni image bi Cheikh Faye la tudd kii wax moom la nga xool ki sol mbula mi xam ni moom la nga dem ci compte TikTok am xool vidéo mi yëpp gisoo ci Ahmed Samb nga xool numéro téléphone bi gisoo mu doon numéro wax dëgg yàlla boo leen jaawale yow la neex parce que Sénégal ñi tudd Assis bari nan ñi tudd Xaadim bari nan ñi tudd Modou bari nan ñi tudd Mass bari nan ñi sant Jéeju bari nan ñi tudd Petit bari nan waaw bari nan bu dee doon tuuti tamit bari nan ñi tudd Malick bari nan bari na tur yoo xam ne que daal bu mu ci mën di doon rek
nee naa leen nag roy ku bëgg lu baax a koy def toppandoo ku gëmul boppam a koy def nit nag wax dëgg yàlla jaawale nag bu demee ba ne caméra yi na fang jàkkaarloog jëmm ji kee ëpp yaram kii gën a ñuul kii waaye ngeen di jaawale nag mooy loolu trian kay liñ ci bon mooy jël turu nit naan maay moom di encaissé turam di waxee di sensé baatam di nuru ko nurulu loolu mooy dóor mais comme bokk yow ban année nga tudd soldat jàpp nga année bi 2007. 2007 waaw 2007. 2007 fekk na nga tudd 2007 fekk na ma commencé tudd soldat. te li may wax leer nañu bari. ci da ngay waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ Touba loolu. laa ko tuddee woon nag. ci nga ko tuddee woon. ba ma nee ba nekk sëriñu ñaankat di ñaan ñu bari newoon nañ ma soppil tur bi waaye dama ne comme lii xas na ba fees. naa ko bàyyi mu jàll. ma ngoog. yàlla barke. alhamdulilah. da nga ne da nga yor noobu 24 heures noob comme jigéen bu bëgg góor takk ko wala góor bu bëgg benn jigéen mu tëgg ko muy financé mbëggeel moom bu amee ki gën a bëgg mooy gën a sonn mais yow daal nga ne nob bi moom 24 heures maanaam tey buñ commencé nob bi bu doonee ci gàttal 15h47 bu dee moo jot 15h47 buy ñëwaat day fekk waa ji bëgg am na li mu bëgg wala ndaw si am na li mu bëgg. sëñ Cheikh kooku moom dama cee wane résultat waneeti ko ci. sa barab bii laa ñëw amagut weer boobaak léegi wala ci weer la toll. ma wax ne am naa ay nob bi 24 heures. man nag su may def émission may naa ku mu neex jërul tëj commentaire. ku mu neex dugal. su may def nekk ca TikTok wala dara may naa ku mu neex nga wax. sama loxo itam mi ngi nii ma yëkkati ku ma jëflanteel gisoo waxal. ku ma liggéeyal gisoo itam dama lay delloo sa xaalis. gis ngeen audio yi de nii la mel nii maanaam dafa gis nga lii laay jëflante moom ak nit yi man gis nga résultat moom bu ma koy gis. damay kontaan damay sawar gisoo lii lépp bu ma bëggee taxaw naan dama leen koy tegal fan laa jëm muy noonu moo tax li ci ëpp solo bu ma jekkoon jekk rek ne nii rek may def dégg nga gis nga dégg nga dégg nga dégg nga kii ñi ko bàyyi woon na ko jàppaat barke rasul gis ngeen dégg nga damay bañ a kii rek damaa làmb rek gis ngeen xam nga gis nga résultat nii lay demee gis nga man nag sëriñ nee naa leen jiitalu ma sax nit ñi bëgg mais dañ bañ a mer rek parce que am na ñoo xam buñ bëggee doo ko yëg mais buñ meree faaw nga yëg ko kon jàmmay umpe déjà lii ni li ma ci yor kii na moo tax parfois bëgg naa sax indi ay témoignages mais témoignage da nga koy bëgg a indi fekk am na ñeneen ñu yor bu dul dëgg moo tax man li may yëg kër sëriñ bu ne la fay xew mën naa ko xam lu ci bari boog du ma ump kon bu ma gisee ne jàmm ngi fi xew rek bu may def émission damay nekk en l'aise quoi ñemee wóolu nit ki nga ne daal nopp 24 heures bi daal ku ñëw diñ ci di bëgg. bu soobee yàlla daal li may laaj bu ko borom amee. bu ko amee ndax itam waaw seer gi nag njariñ la rek. waaw am na tamit benn jour dafa am kum laaj loolu sax dama koy tudd ci kaw kooku daf koo laaj 800000 ci CFA yéen a ngi dégg bi mu ko laajee 800000 kenn ko est-ce que du ma ko def ci ñaari tranche maanaam joxe benn 400 bi joxewaat beneen bi moom mu ne ko boo joxee benn bi beneen bi téye ko ba gis résultat soo ko dem ñépp xam na ne ab dóorkat wala ko bëgg xaalis buy maslaa ba dara dugg li xas dugg faaletu ko la ca des lay lijjanti la ñëwagul kii nag moom dafay ñëw maanaam li ñëw ba pare muy rejeté la ñëwagul ne ko bàyyil ba nga gis ba pare loolu nag ma gis ci du benn du ñaar engagement yu mu jël kooku loolu daf may ñemeloo ma gis tamit am na koo xam borom 100000 francs ya ka nga xam ne que daf doon bëgg koo xam ne dafa nekk ci mbir léegi nga ne ko nga taay caa sonn daal parce que xam ne kii moom aller bi am na retour yu mel noonu doo bëgg a kii carrément mais xam nga ni mu demee daal xam nga loolu sonnoo ca nekkoon nii mooy loolu maanaam tey nit ki bu demee ba nga xam ne que liggéeyam teg na ko ci yoon parce que léeg-léeg damay indi wax yoo xam waxu suuf la waruma ko yóbbu ci kaw moo tax bu ma indee rek ma côté waat ndax dafa am yoo xam boo ko waxee rek seen borom dañuy xam ne ñii la carrément te loolu du doon sutura doo moo tax ma dugg foofu génnaat mais man daal ba fii may wax ak yéen maa ngi koy wóolu waaw kon li ci des yàlla na barkeel kon daal mais noob daal ku ci jaaxle te loolu dafa tëb sëriñ yu bari de dafa leen tëdd 24 heures bari na ñu koy wax nag ndax man li may seetaan télé mbaa dégg nit naan sama noobu 24 heures gi bari na waaye ma gis ci ko yor résultat bu yor moo jafe waaw parce que am na sëriñ soo xam ne que dañ naan la noob bi lii ba nga jël seen xaalis joxe ba pare ñu ñëw xaaral ba ma demaat am na beneen bu may defaat am daal ay résultats yu wér laa ci am yu wér nag yoo xam ne moom noob bi ni nga koy defee compliqué wu loola noob gi kànnaar laa koy defee compliqué gi mooy ci man lay compliqué waaye ak ki koy ëw waaye compliqué wul ci ki ma koy jox ndax noob gi 3 heures du matin lañ koy liggéey ki koy liggéey wartu sol mbubb ndax gàllaaj gu ñuul la mu fas ko juróom-ñaari fas
daal di koy sànni ci kànnaar gi tifli li muy tifli du ko tëj nag su noppee kam koy joxit moom itam xaaju guddi lañ koy ëw dee su ko ëw bëccëg moom it bu koy ëw du sol mbubb tax lool it ba tey da ngay déggoog ude ba ngeen waxtaan ca ba déggoo yooyu yëpp da nga koy liggéenti ba am ko moo tax mu seer soo noppee nag nga dem ci garab guy dund nga sox ko ca pax ma waaw bu fekkee ne amoo garab pax moo xam ne garab guy dund la da ngay wut pont bu bees tàq rek nga daaj ko fa bàyyi ko fa yàlla xam na ni koo ko def ca fa nga ko defee waxuma ay 24 heures sax de fa nga ko defee bala nga fa jógee mu woote say bi neex na de ak lii nim tëgg ay am na ay ministre yoo xam ne ñu ngi topp kenn bëgg ko mu tëleen boolake woon nit ne ko woon ba adduna yi tukki dootuñu waxati bàyyi naa la adduna ak alaaxira ma defal ko barki alxuraan avant mu fay jógee mu sotti wallahi yàlla rek moo ma ci doy seet non kon jigéen ñi see am problème mu sëy seen sëy am jafe-jafe ak jigéen ñi nga xam ne que dana topp naan waa ji topp benn waa ji bu takkul rek du baax xeet yooyu yëpp bu indee rek nopp bi day jàpp ci lu wér bu dee waa ji am gàllaaj nag du tee day jàpp sama liggéey bala maa liggéeyal nit danaa ko seet ba xam dina jàppam du jàpp ndax gàcce laay bañ ak defet te dama ko ragal kon daal seeraay bi yëpp coono yi ngi ci daj la daal maanaam bu ma la waree liggéeyal nga am liggéey damay dindi liggéey ba door laa liggéeyal bu dee rab damay dindi rab ba door laa liggéeyal bu dee dëddale da dindi door laa liggéeyal léegi nag yooyee mooy waral mbir yi seerta jafe dégg naa fa mu wax kon daal noob dégg ngeen ko bu baax a baax moom nee na kon jigéen bu bëgg góor wala góor bu bëgg jigéen wala tubaab xeet yooyu yëpp wala ku bëgg mexicain yëpp daal nee na moom dina la ko noobal ci 24 heures nag mooy daanaka benn fan rek heure bi dellu si waat rek incha allah loolu moom nekk fi ay am na résultat ak amul résultat doo fi nekk di sonn ndax mooy loolu quoi sarax yi yëpp nag après ngeen lijjanti ko façon boobu daal kon yàlla na yàlla barke léegi nag noot mooy ban. xam nga noot dafa am noot am. waaw wax nañ ci noot bu bari. waaw noot manees na koo def koo xam ne du jigéen bu dee góor la. bu dee jigéen la itam manees na koo def koo xam ne du góor noot nag góor ak jigéen rek koy defal. maanaam seen différence noot nit ki ak noot nit ki. différence bi mooy lii góor ak jigéen doo nga koy defante. waaye bii nag moom manees na koo def sa doom ju la të. manees na koo def koy liggéeyal te du la jox benn dërëm. manees na koo def sa mag joo bokkal ndey ak baay mbaa koo bokkal baay mbaa seen nijaay ju nekk ci bitim réew war la yóbbu la war la liggéenti te liggéenti wu la manees na koy def sax jànq bu la të wala yu mel noonu moom daal loolu mooy xeetu noot nit ki ci dara ba li nga bëgg mu defal la ko bu dee ci arab moom lañu tuddee taskir nit mën na noot sax ab entraîneur ba jeex na kon loolu mooy noot loolu mu tudd noot bokkul ak noot boobu tamit ay nga ci lool sax nag boobu am na jataay sax dalay jaral rek ma bàyyi yitt yëpp toog su ko defee dañ koy boyal ci benn forne teg àlli woy armu ñam bi wala àlli woy xànjar gi toogal ci buntu néeg bi dama xaar mbaa toogal ci buntu kër gi bu la neexee su wóotiwul bul joxe bu wóotiwul joxe barke Rasulullah assurance tout risque barke Rasulullah jërëjëf sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba numéro yaa ngi noonu ci écran bi ngeen jël ko bu baax a baax kon dégg ngeen li mu wax ci noot ak kii dëddale nag da nga koy def maanaam dëddale mi mel ne góor bu topp jabaru jàmbur wala jigéen bu topp jëkkëru jàmbur wala tamit koo xam ne doomam dafa topp nit bu dul roykaay mu bëgg leen dëddale koo xam da koy yàq dëddale ci ak koo xam tamit ñoom sàngaraak ñoom yàmbaak ñoom gens ak ñoom pono yëpp da ko sonal njabootam bëgg mu bàyyi yooyu daal. yooyu moom am naa ci yu gaaw te am naa ci résultat ci diggante yu gàtt rek ay fan yu néew. kii naan sàngara. waaw ngir mu bàyyi ko tey te dootu ko jëfandikoo ti. loolu moom ku mu neex tey bu la neexee bul fay. waaw da ngay indi da ngay ñëw taxaw ni xaalis baa ngi nii nga jox ko wóolu. waaw may naa la juróom-ñaari fan bu ko xale bi jëfandikoo waatee. xaalis bu agsi ci man. waaw bu dem toxum cigarette noonu. muy mag muy gone. kuy def lu ko neexul rek. même kii mooy yàlla. di jëfandikoo ak soxna su ko léwut. mu bëgg a bàyyi njaalo bu dikkee ci man ma defal ko loo xam ne dootu njaalo. wallahi barke alxuraan. li des nag mooy dëddale. man naa ko lool te moom laa gën a man ci lu baax ndax lu bon laa gën a man ci lu baax ndax lu bon daa gën a gaaw a jàpp ci lu baax waaye nag daa am lu tax ñu di ko def ak lu tax duñ ko def boo ma doon fay adduna ak li ci biiram di ma dëddaloo ñaari nit mi sa yoon nekkul du ma ko def démb rek ci mujj am na ko yëkkati ay millions yu bari wallahi man naa am sax mi ngi may dégg woo ma téléphone ne ma mën naa la koo yónnee ndax diw sama ndaw sàngam du jabaram du dara waaye damaa gis mu ànd ak góor gi ma ngay dem léegi dama bëggoon nga takkal ma ko xala waaw ma ngir lan yéene wut góor gi jigéen gi te moom yéene na ko boppam boo doon kaneen la xëy na man nga ne ko waaw nangam waaye mënuma loolu ndax defet laay bañ ma xamal ko ne ko lu bon du ma ko liggéey bu doon sax sama doom la daa topp nangam dimbali ma ngi xàjjale leen ndax nangam ma mën caa jug du ma dëddale ñaari nit
mooy bu fekkee jigéen boo xam ne dafay sëy am wujju nga ñëw ci man ne ma damaa bëggoon nga liggéeyal ma sama wujju wi mu dëddaleeg borom këram loolu du ma ko liggéey. te kun ko defit mën nga ko dindi. ci saa si. maanaam bis buñ la tàqaleeg sa borom kër ngir dëddale. boo ñëwee ma boole wat li loolu jaamu yàlla la sax loolu du ma la ci fayeeku lu seer. ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala. loolu moom sama liggéey la amaa nag bu fekkee da nga am doom ci jigéen mu të dem toppi góor goo xam ne wuru koo topp nga xool munoo ci dara nga ñëw ci man wax ma tama xool ni dëgg la bu soobee yàlla dana ko bàyyi. boo amee doom ju góor it mu topp jigéen goo xam ne wuru koo topp nga xool mu të nga yedd teg ko ci yoonu baax mu lànk bañ ba topp ko soo ñëwee ci man ma defal la loo xam ne bu soobee yàlla mu bàyyi. incha allah. kon dégg ngeen ko li mu wax ci dëddale ak xeet boobu yëpp nee na mën na ko ci fu bon dina ko def fu baax nag du ko def maanaam ku dëddal ku nekk ci lu bon lu mu bëgg a génn wala ak njabootam nekk ci parce que am na ñoo xam ne comme ñoom duñ bëgg a bàyyi tux wala ay sàngara yooyu mais seen njaboot ñoo bëgg ñu bàyyi ko te buñ xamee ne dañ leen lii ay ñaan la tamit duñ ko utiliser yooyu ñu di nga xam fi nga jaar daal yow. bu baax am naa yoon wu ma koy jaar. yooyu moom bari waa na koo xam ne dañ naan la kii du jëfandikoo loo ko jox du ko laal. mais da nga xam foo koy jaar bu soobee yàlla ba li nga bëgg sotti ca moom. même bu dee ku nekk Europe sax mën nga ko assurer. loolu du benn jafe-jafe liggéeyu distance sax dama koy liggéey. toog fi ma toog du ma la jox dara. ba noppi liggéey yàlla. ba lépp liggéey yàlla jeex na. jërëjëf sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba li mu wax leer na bu baax a baax sëñ Cheikh Faye yow da nga ne da nga yor kii nu mu tuddati maanaam wàllum yokk awra da nga koy def te tamit wàllum kuy gaaw a daanu kuy gaaw a yegg ci wàllum sëy ak ku bégul ak ku nekk mag yëpp wàllum sëy daal wóolu nga ci sa bopp nga nekk ku ci am problème day de. alhamdulilahi rabbil alamin loolu moom dama koo teel a gëstu ci bi may ndaw. fekk naa sax way jur yi amoon ci benn secret boo xam ne mas naa koo joxe ci vidéo yi. waaye damaa génn dem gëstu ju ko. wax naa la fii ni la sama première génn Guinée Bissau laa dem. te loolu laa njëkk a gëstu ci xam-xam ak noot. dem Conakry dem Mali dem Bénin dem Togo. xeeti xam-xam yi xeeti garab yooyu lu ci ne ma gëstu ko ba xam lan mooy sabab néew kàttan ci nit lan la ak naka nga koy mën a traité bu mu wér lan mooy sabab awra nit di dellu ak lan mooy sabab awraam di nooy ak lan mooy sabab moom ci boppam awraam di ndaw. kon daal kuy masturbé wu maanaam kuy jël saabu beeg yëpp ba loolu dal ko yëpp mën nga ko liggéey. kàttanu yàlla bu dikkee ma dindi ko ci une semaine nag. mu toll maanaam mbiram toll nu ko neex. bu ko nit ki defee lu man ñaar fukki at muy jël saabu bi. boo ko defoon ñeent fukki at. xam nga awra ba daa dellu waaye ma nga fa woon. nit ku nekk am na bu la yàlla jox dafa dem ba dellu daa dugg rek kon da koy génnee. loolu luy génn la rek. juróom ñaari fan laa la may mu toll ni nga bëgg. mu des nag néew kàttan moom ñaar fan ak benn. ndax nit boo koy wax ko lu wér. yoruma loo xam ne da nga koy jëfandikoo ci guddi gi fubal ci guddi gi loolu awma ko. parce que loolu mook dem ci pharmacie bi ñoo yem. ndax boo ko jëfandikoo wut doo man dara. boo ko jëfandikoo man dara man dama lay traité ci ñaar fukki fan ak benn. juróom ñaari fan yu njëkk yi ngay jëfandikoo tàmbalee am li nga bëgg juróom ñaareelu fan ñaareel ba nga jëfandikoo tàmbalee gën a sant juróom ñaareelu fan bu ñetteel ba nga am li nga bëgg muy ñaar fukki fan ak benn dootoo laal garab dootoo naan dootoo sang dootoo def dara 90 ans mën ngay sëy te guddi gu jot sa soxna day bëgg. te bii ni nga ko waxee nii dëkkantaan noonu lay demee nii wala wax. am nañu ko jot a mus. maanaam am nañu koy jëfandikoo du ma ci yor luy taxaw. saa yu may jugee Mali. dama ciy indaale garab yu bari su ma ñëwee defaral sama bopp. du am ñeenti fan wala juróom mu jeex. même boobu ko rab jàpp ak yëpp da koy dindiwaat. déggoo li ma la wax. bu dee liggéey la bu dee cat la bu dee rab la lu mu mën a doon su ko fekkee ci yow day dañ. parce que lu ñu traité la ci xam-xam ba noppi. dafa am yoo xam ne du ma ko mën a amee Sénégal. moo tax léeg-léeg rendez-vous bi di xaw a yàgg. loolu ñu dimbali ma ci bu baax. léeg-léeg nit ñëw ci man jox ma xaalisam ba pare. ay bagaasam mu yéex caa jot ndax dafa am loo xam ne amewuma ko fii ci réewum Sénégal te it bëggumaa wax nit luy dañ te bëggumaa jot sa xaalis jox la loo xam ne boo léegi ma am ca gàcce am na ci yooyu moom mënu ma ko amee Sénégal te it day gaaw a jeex maanaam damay yokk awra ba mu toll ni ko bërëm bëggee damay faj néew kàttan ci biir néegu sëy ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala te it bu ci nekk wax naa la appam maanaam yokk awra bi une semaine la juróom-ñaari fan néew kàttan gi ñaar fukki fan la ak benn waaw dëgëraay bi am boobu ci foo ko dugal néew kàttan déedéet loolu maanaam bu fekkee suñu borom dogal na sa awra toll ni mu war a toll moom dina dëgër te dina mel ni nga bëgg ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala waaw njàpp loolu nag day ñaari liggéey yu bokkut léeg-léeg nit ñi la defal ma nàngam di jàpp ne ñaar yëpp ay àndandoo yaay xool ñaar yi boo ci bëgg léegi ku dul daanu mukk nag kooku tamit wala préparé wu leen ko ku dul daanu boobu kay sant yàlla baax léeg-léeg nit ñi la léeg-léeg nga ne damay fekk gaaw daan nit ñi la man problème mu daanu la
waaw da ngay gis koo xam ni da nga naan la gaaw a daanu mën la man nu may def bay daanu lay liggéenti waaw man loo gis ci àdduna am na at date mooy am na sens contre boobu tamit waaye waajal nga ko daal pour koo xam ne du daanu bëgg di daanu. boobu moom mënuma koo faj wax dëgg yàlla loolu xanaa fajum hôpital la waaye man daal li ma man mooy kuy gaaw a wàcc koo xam ne day gis jigéen rek wàcc wala koo xam ne day yéeg ci kaw jigéen léegi wàccaat bi ci gën a bon nag mooy koo xam ne su yéegee ba noppi du mën a yéegaat boobu moom bu ñuy wax bu ñu faiblesse góor foofu la nekk faiblesse góor nekkul ci gaaw a daanu ndax gaaw a daanu teel a yëg bànneex mën na ko waral maanaam teel a bëgg teel a yëg bànneex sa soxna xër ci mën naa waral gaaw a daanu bu ñuy wax néew kàttan dëgg nag mooy nga sëy ba noppi am ca benn ba noppi amaat yéene amaat ba noppi mënoo ko waaw mu nooy nipp nga téye mënoo dara loolu la ñuy wax néew kàttan boobu la ñuy faj nag moom waaw boobu lay traité moom lay faj. dégg ngeen ko kon daal jàpp nga ne te yow traitement nga yoroo koo xam day puus mu tàkk ëllëg mu ami yoru may sunguf de yoo xam ne dañ koy naan tey boole kook ndox wala dara tàngal naan ko ci guddi gi foo mu daal di baax bu subaa du baax yoru ma yooyu parce que amul effet secondaire maanaam daal mën a diggee yow yi nga yor ñoom Joe Biden sax buñ ko amoon naan ko ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala te ñemee naa ci dem fu ne ci àdduna ñemee naa ñu woo médecin yeeg service yeeg ñëpp ñëw bu ñëpp ñëwee ma wax leen ni leen lii laa boole lii laa boole lii laa boole lii laa boole ñu xool ba xam yii ma boole nii am na lu ciy gaañ wala lu ciy lor waaw ñeme na nit ñeme ku toog rek buñ toogee kon yow dañ ko war a defal yóbbu Tektal boutique nag xanaa yi pare ci day dugg frigo wala déedéet moom comme bu dee ci yu sedd yi moom du ma ko ci dugal moom daal mbirum xam-xam la garab ak reen la ay samay bagage si bopp la yu ànd ak alxuraanul karim mën naa la koo tegal nga exposé ko ku mu neexit su ma la koy jox dama lay defal garantie dama naan la bu juróom-ñaari fan yi matee te gisoo delloosil ma sama bagage ma jox la sa xaalis jeex na kon dinañ ko yóbbu Tektal boutique bu soobee yàlla bu baax a baax ku ko soxla dem wuti ko foofu baax Derklé wetu station xaar yàlla numéro ba 77 108 51 51 garabu sëñ Cheikh Faye soldaaru Sëriñ Tuubaa bu jëm ci ngóora loolu dinañ ci liggéey xool ko bu baax a baax parce que nee na bii du dépendant faj la traitement bi yëpp ñu ne la temps la mu jeex benn yoon lépp nekk ci jërëjëf sëñ Cheikh Faye léegi da nga ne da nga yor seetu joni seet boo xam ne que fii nit ki toog wala bu dee téléphone nga wax li xew waaw loolu moom bu la neexee da ngay woote bañ a coupé bul sax yónnee audio di xaar naan ma kañ laay jot seet geeg yooyu wooteel rek bañ a coupé amuluma ko heure nag naan heure bi la seet gii gis ak heure bi du gis ak ginnaaw tàkkusaan ak tisbaar ak guddi waxtu wala soob boo wootee jot ma teel téléphone bi ma di la wax ngay dégg te lu ma lay wax it dama naan la bu amut ne ma amut waaw bu amul rek nel amut defe naa li may yor ci audio yi seet par bis day ëpp téeméer wala ñaari téeméer barki alxuraan lu ci ne dama lay wax di la wax ba nga jàpp ne dama laa topp wala daa am ku ma booleeg yow ah ci seet moom ci seet kon dégg ngeen ko daal seet moom nee na wóolu na seetam bu baax a baax nee na du ci dugg lenn di ci échec di ci kii te yorul seetu làmb te daal seet yu wóor ya man yoruma seet gu may xool ci ay kayit de mbaa di ko xool ci ay fooy mbaa naan la ban numéro ngay jël mbaa naan la tàllal sa loxo bii ma xool man sama seet woo ma téléphone rek wax ma sa tur ma wax la kon même boo jàkkaarloo ni tamit noonu nga koy mën a li leer ba leer kay mooy boo ñëwee toog du ma dugg ci biir du ma leen a may ma tut du ma xool këyit du ma xool course loolu ci deret gi la nekk déedéet dafa nekk deret ji ma wér du ko ba mu wuyu ma nekkut lu ñuy jàng comme nii de wallahi wa rabbul kaabati dama koo wér de ba mu wuyu ma su ma soobee ma ne jàkk nit waxu li ne ci moom barki alxuraan dama koo wér du guddi wér du ko bëccëg tëjul ko guddi tëjul ko bëccëg daj ci ay coono yu metti na bëgtukum naan ala kaddin ba daa lii xablaan arrêt mu abida nekkul ay waxi kase ay jàngitiire ay nangam lu ma tàggat la traité ko ba am ko ba mu wuy si ma ba ma jàkkaarloog moom ba fii may waxe giw ni su ma sooboon nit ma ne ko jàkk man ko wax li nekk ci moom tëdd dañ barki alxuraan bokkul ak nag yeneen seet téere yi ndax amaat na yeneen an wax jàng naa yeneen seet jàng seet nit ki bu ñëwee amut li ma koy laaj ci wàllu seet am na yeneen seet yu diggu doomu marché boo fa demee loo am rek mën nga am li nga bëgg waaw waaye jëmmi seet gi ma am seetu jooni moom amuluma ko heure amuluma ko mbetteel amuluma ko dara saa yoo ma wooyee ma seetal la. saa yoo ma seet te da ngay wax nit ki li passé lim toll. lu leer li ci gën a yéeme rek mooy li passé laa lay jëkk a wax xam nga ki la wax li passé donc bu leeree rek da nga koy xam. ma door la ak li ñëwagut ndax su ma la dee wax nga naan ma konte loolu ak seegut kon c'est-à-dire man seet gi jàpput. seet gi baaxut waaye dama lay njëkkee li passé du ma njëkkee li ñëwagut. li passé lay njëkkee. li passé nag loolu démb li lay njëkkee rek. nga xam ne bi mu passé yàggut yow da ngay mën a leeral ne lii démb la xew wala bërki démb wala fan yi la xew su ko defee su ma ñëwee ci yi bëgg ñëw nag da nga ko mën a gëm ndax gëm nga li passé masha Allah léegi boobu bu weesoo nga ñëw ci lim toll ak lii ñëw loolu mooy maadi xaadar mustaqbal li passé ak li teew ak li ak seegu te loolu mooy seet jeex na kon daal sa seet moom nee na wóolu na ci boppam bu baax a baax kon mën a déggee yow sa njaboot bu amoon koo génn nii
nga jékki-jékki woo ko téléphone doo fi nekk naa ko foo nekk de da ngay xam fi mu nekk. loolu ñoom xam nañ ko sama bopp sax. maanaam damay wóoni téléphone waxtaan ak moom ne ko nangam ji ko doon def wala di ko doon def nangam mu ne ma ku la ko wax ak ku la topp ak ku la booleeg man. am naa koo xam ni li tax mu jébbalu ci man. waa kër Seexu Tidiane la maa ngi koy ziar bu baax sama xarit la bañul ma tudd turam Ousseynou tudd ma nga Gàmbi. sama sëfoor la day def saa yu génnee rek am ci fu mu jàdd wala am ci lu mu def wala nangam. wallahi saa yu ñëwee. ma ne ko jaar nga bërëb sàngam jaar nga bërëb sàngam jaar nga bërëb sàngam def nga fa nangam def nga fa nangam daa mujj su génnatee damay woone ma bu ma li saxaar. Ousseynou la tudd mi ngi may dégg bu baax ab seex la Ousseynou ak Assane mooy sama sëfoor ñi ma xam ñëpp xam nañ ni oto bu ma yor moo ma koy dawalal daa mujj ne may ci yow laa jébbalu àdduna ak alaaxira waaye su génnatee sax danaan la bu ma li saxaar la mel. bu ma li saxaar jeex na da nga ne yow ku bëgg a falu da ngay dugg xalwatu xeetu politiciens yu mag yi fal njiitu réew ak fal nit ki lu rëy ay FIFA ay CAF ay yu mel noonu daal boo tëjoo génn rek la nga ci bëgg day sotti. ci kàttanu yàlla am naa xalwatu goo xam ne xalwatu une semaine la am naa xalwatu goo xam ne xalwatu ñetti fan la. dafa des ci kiy fallu ban garaat lay faloo. waaye su ma génnee bu soobee yàlla su ma nee la da nga falu rek da nga falu ndax léeg-léeg nag du ma génn rek nga falu. ndax bu dee élection yi 2024 la ma dugg suba génn ginnaaw suba bu ma nee la da ngay falu waxuma lu am. parce que dañuy xaar nag ba élection yi am bañ dugg ca bañ gàcc ja ba woote ba noppi ngay door a falu kon dama naan la di nga falu ci. incha allah waaye bu dee ko war a falu suba ma def ko tey pare tey su ma nee lu suba da nga falu incha allah da nga falu. léegi xalwatu damay dégg ñu naan ay parfois Dakar nit ki naan dem dafay dugge ji fële xalwa moo gën xeet yooyu Dakar dafa am côté yu setul wala dafa am côté yu amee rab wala lan la da ngay seen ku bëgg a dugg xalwa di xool dëkk mu ngi koy defee ci. faral di am ci xalwatu maanaam day des ki dëkk bi ak néeg bi ak kër gi loolu lépp day am. parce que léeg-léeg jëmmi dëkk bi ci boppam suuf si gën a nangu suuf see. da ngay adat Dakar xam ne 225 la. ndox la jàpp wala suuf la jàpp wala ngelaw la jàpp ndax moom kat suuf si nangu na ci ma teel koo def mu jàpp ak su ma ko defee ban sarax la may laaj. nga dem Mali mu jàpp 70 nga dem Gambie mu jàpp 53. noonu ngay jàppee ki dëkk yi benn bu nekk nga xam moom rawaanam lan la ban sarax lay laaj ndax suuf si nangu na wala nanguwut nga dugg ci kër gi daal di def say seet ci ñeenti borne yëpp nga xool ba xam fii laap na ngir ma dugg fi xalwatu wala déet. nga ni jàllañ ci biir néeg bi xool ba xam laap na pour ma toog fi liggéey wala déet soo ko defee da nga xam boo defee dana jàppam du jàpp yii yëpp nag bu ko ab sëriñ xamut dañ koy jëlal hôtel rek wala ñu jëlal ko barat rek mu daal di ñëw toog su ko defee dana góorgóorlu yaa jël ba jóosin yaa Muhammad daal lu mu am ci xam-xam dana ko def sëriñ si ñàkku ñoo xam danañ góorgóorlu la seen kimtalaal kattan waaye yoon wañ waroon a jaar ndax weñ dafa tàbbi ci biir soow dee ca bu xamoon ne bu ca tàbbee dee ca du ko dugg waaye ñàkk xam nam ca tàbbee moo ko ci dugal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax xalwatu boo koy dugg di tappale léeg-léeg kër yi day am caméra surveillance bi jël la ñu gis ne yaa ngi message sante rek gis na ne yaa ngi nelaw rek gis na ne yooyu yëpp nag bu ko defee këla duggloo xalwa après xeb la loolu dara baaxu ci dugg xalwatu nag loolu ñaanu ponkal lay doon parce que tamit loo xam ne sangoo naanoo takko da ngay toog fi nga toog di nekk ci li nga nekk am ku nekk ci say mbir di xool lu bon li muy dàq muy jóge muy lay sori lu baax li muy xëcc muy ñëw loolu moom kenn ku la wax am na fayam rek day wax lu ko neex kon sëriñ buy laaj milliard man sama yoon nekku ci mooy li ngeen di waxante rek yàlla nga ci gis sa bopp bu baax a baax fii ñu toll nii nag bari na ñu weddi lool sëriñ mais fi mu gën a garaawee am na ñoo xam ban doon ñaanlu lan doon am di ko jox sëriñ tey amatuñ ko te joxatuñ ko sëriñ kon ngeen calculer ne ñaan lu moom Afrique la nekk boo dajee junni sëriñ ki ngay soog a xam moom loo ko wax tooñ ko defu la dara kon ñaan lu Afrique la nekk di tubaab lu ba sànku loola dal yaa ko teg sa bopp am na ñoo xam ne dañuy dal sëriñ si ci kaw léegi xalif général yi sax nit ñi dañuy dal seen kaw waxuma la ak sëriñ si génn ci internet bi mais ku ci manti doon munoo faj sa bopp munoo ñaanal sa bopp munoo lijjanti sa bopp Afrique la nekk chaque jour gis nga ko xam ñaan moo téye ay mbiram chaque jour di nga gis ko xam ñàkk ñaan moo yàq mbiram kon nag Tektal moom li mu man moo indi leen kon am yaakaar ngeen dugg léegi bu ma la envoyé tam boole bu ma la nit ki ci force de dama la envoyé contact yi nekk sama kaw bu ko defee émission bu bees la parce que abonné yi tamit bu dee notification bi day yéex a ñëw nga xoolaat ko rek nga abonné waat Tektal TV bu baax a baax émission bu ñëw nga am ko mais du force ku ma la jox lien bi rek dama la wax da nga koy ñaanal ci force déedéet xoolal ku la ci doy boo ci seetaanee boo ma laajee tamit bu ma la waxee la ma xam ci moom ne dëggu na comme nii sëñ Cheikh Faye bi mu leer nit mësuma kalaamee ak moom loolu laa lay wax te yàlla tax wóolu naa ko ñeme naa ko ndax da jëli engagement loolu nit ku koy def rek sama xel da ciy dal parce que man milliard ak dëgg ma ko gënal maanaam am liberté fu ma neex dem te damay bëgg sëriñ bu may jëflanteel nga koy teg ci yoon incha allah di nga àgg fu sori yóbbu nit ñi fu sori